aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf suñu Babacar. waaw julli nag moom ci niñ ko xamee ñeent juróom-ñaari marxala la am. ñeent yi dañ ko war a tegale saa yoo xamee juum nga ci mooy nga ko julli ga baaxul. ñett yi la tege dañ ko sopp. ñeent yi war a tegale mooy taxaw jon bañ a sukkandiku ci dara bañ a wéeru ci dara. boo demee ba essayé gis ne loolu mënuwut nga taxaw te cogandaayu ci dara mais lu wéeru ci dara wala nga sukkootu ab dok wala dara ca nan ko mane boo demee ba gis ne loolu mënuwut nga essayé toog bañ a sukkandiku ci bañ a wéeru ci dara. boo gisee loolu mënuwut nga jéem a toog cogandaayu wéeru ci dara. ñeent yi boo ci man bàyyi ko def ba ca des julli gi baaxul. ñett yiñ sopp nag mooy tëdd jaaxaan wala tëdd wetu càmmoñ tëdd wetu ndeyjoor yooyu moom dañoo sopp nga jëkkee isin wet gi waaye boo ko mooyee def la ci julli gi baax na incha allah. bu fekkee ne ki nga xam ne day am lu koy tëj ci julli gi day def lam ci man ndax alxuraan day wattaqullaha mastata'tum yur saa si waxit ne iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum saa yi ba leen diggale mi dafa leen ko ne ko mën a comme tey ki nga xam ne mën naa kàbbar taxaw jàng faatiha taxaw jàngi saar taxaw rukon siggi ci rukon sujjóot sujjóotaat siggi waaye buy siggi du mën a jógaat taxaw kooku day tàmbalee julli gi tenam ko ma ne taxaw kàbbar jàngi faatiha jàngi saar rukon siggi sujjóotaat bu siggee nag soog koo continuer ak toog kon loolu rek mën naa doon lu tënk ci gàtt fi xam ne boo julli loolu la ci may ngir lënga ko tëre la nga ca man moom danga koy def wallahu taala axam bi sawaab